suñu jógatee te li may wax nii. je sais que maa ngi am ay frissons. non c'est parce que le concept de l'émission lii moo ñu tax a jóg. effectivement c'est-à-dire que cette dose de patriotisme. le fait que ngay pare pour di fàtte sa bopp. et je prends en témoin askan bi je prends en témoin le directeur bisik bi dafa génn monsieur Sène. gal na xam naa ko. waaw waaw monsieur Sène ak gardien yi ñu nekkoon foofu ak ñu doon jaamat lay jàllo yooyu. ñu doon jaay banaana ñëw encouragé def yooyu yëpp doo ko comprendre. parce que am na ñoon sax comprendre ñu woon lan la. dafa dem ba benn moment boo xam ne sax bu nit di agressé nit sax niñ lay seetaane même bu dee góor a góor dañuy defee ne sax ay comme complice ñaari sàcc yu kërën gi ba ñenn ñi daw mais comme ñenn ñi seen kanam la amee prochaine fois ku mu mënti doon nañu daw le secours de sa personne soit man ak moom man dama ko man waxumoon maa secourir nit ñi mais secourir naa ko moom ci boppam mu yoroon jaasi bi à ce que heure bii mënoon naam bu ci defoon tey jii njombe mu ngi ca yoon tey jii bu ma risque bi ma jëlit bu ma ci amoon jafe-jafe it dinaa xam dama doon jéemoo kon doo tala ñëw def émission mais da ngay sant yàlla ci loolu kooku je fais un appel à tout le monde à ce que bu ñu gisee kenn mais léegi bizarrement kon dafa mel ni que personne n'est à l'abri quoi voilà. Est-ce que kooku ànd na conscient tranquille. ànd na ak sagoom mais ñàkk ànd ak sagoom tam aussi. mooy comme li ñuy wax ci ñi war a saytu. nit ñi ak seen kaaraange. voilà foofu naka la war a mën a doxee lu tolloog plus de 500 mètres. te gisul kenn. wala aussi seetaan bi am ci du ma boole sama yoon néew ci. lan moo tax ci diggante boobu noonu avant que yow ngay taxaw. ñi ko jot a gis kenn mënu jël téléphone am woote à la police. ñi leen kat am nañ ku ñu gis mu yore loo xamante ni mën naa gaañ ñit seetaan bi nga xamante ni moo nekk ci askan bi kenn day nekk di def ci koñ bi lu bon nga ni dama koy ragal a boole ndax su ma ko boolee waa këram wala yaayam day wax ni maa ko boole. waaw mooy man tout le temps maa ngi ci xam na tout le temps maa ngi ci biti. tey jii gaan boobu su ma wootee woon sapeur. ñu laaj ma qu'est-ce qui se passe man leen dafa am koo xam ni dafa wéradi sax laa leen di wax. dafa wéradi ou quelque chose comme ça dafa jaas yi dox ci tali bi du ñu ñëw. man dama lay wax lu mel ni midi du ñu ñëw parce que dañ naan ñoom loolu du seen domaine d'intervention. mais police. ok police soit nga mën a woo. pour ñu ñëw foofu. c'est tout un problème diggante gaara mooy li ma wax rek diggante gaaru Thier li ma si doon laa ñëwaat. montage yooyu ñu indi après dañu jëm ci conséquences yooyu. mooy pour ñu jóge foofu ñëw kii jóge ba juuti ba ñëw. la ca doy waar mooy avant police. avant sapeur pompier avant kii war nañ doon ay patriotique yoo xamante ni. ñun dinañ mën a permettre ñu mën a def yenn actes yi. pour mën a sauver parce que gëm naa ne bu ñu matoon 5 personnes mais nag aussi est-ce que nit ñi. ils ont été formés. wala est-ce que ils sont habilités véritablement à pouvoir intervenir. ndax ku ci nekk dafa am loo war a def aussi. pël damay rebondir bala may ñëw ci élément bi sànq. parce que élément bi dafa am importance parce que war naa ci ñëwaat. dañ ciy ñëwaat waaw parce que pël. tey imaginel réaction bu mu am. vis-à-vis ak gaañ bi yore jaas yi. mu leer ko ne kii mu ngi dox ak jaas yi te mën na gaañ keneen ku dul moom mu ngi sóoraale nit ñi moom Pël Wade mi ngi fàtte donc kooku maanaam am na lu nekk ci moom muy yar ak yërmande est-ce que buñ ko yarul woon dans les règles de l'art est-ce que dina am xelu ne man de kii même su ma gaañul mën na gaañ beneen nit mais ñi taxaw di seetaan mel ni ay téléspectateurs wala ay spectateurs ñooñu je condamne leur fait fermement parce que léegi Sénégal lenn lañu yàkkamti par exemple tey da ngay gis sax noo bu choc ñëwee choc bu amee par exemple li ñuy njëkk a def mooy filmer au lieu ñu dem secourir les victimes mais non da ngay gis noonu ni ko filmer la preuve en est que agression bi amoon Dakar ba waa ji dugg ci kër gi nangu moto bi am na ku nekkoon ci kaw noonu parce que film bi ñu seetaan gis nañ ne film bi ki newoon ci kaw rek moo ko filmer mais est-ce que su wàccoon secourir waa ji est-ce que loolu noonu dina am donc je veux dire que population bi am nañu part de responsabilité bu mag qu'on le veuille ou pas nañ ko wax te dee parce que gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen te nit ku nekk sa conscience ngay doxee ak noonu sa xel donc damay gërëm Pël Wade bu baax a baax encore une fois di ko encourager non parce que lii mu def nii tey jii acte de patriotisme la acte bu noble la def te ku bëgg dëkkam mooy def lii tey su ko neexoon ni nit ñi def na man samay new ci mooy quoi mu ne yoonam new ci mais donc am na lu ko dëkkam jaral donc kii c'est une personne boo xamante ni non c'est à saluer geste la boo xamante ni nga baal ma soreeguma ci tuuti donc li mu def dafa rafet nañ ko saluer nañ ko wax muy lenn fekke na benn scène bu am mu taxaw ci ni mu ci war a taxawee loolu dañ ko war a encourager féliciter ko noonu ci loolu mais ñi taxawoon di seetaan moom damay leen di condamner fermement parce que dara tey noonu bu amoon ñaanu ma ko yàlla maa di taali tey bu ko songoon ba gaañ ko tamit ñoom ils sont responsables non parce que ñu ngi toog di seetaan fay donc
loolu yëpp ci yar la bokk. mooy yar bi may wax. bala ñuy ñëw nag ci élément bi. damay waxaat ne rek élément bi ñu seetaan sànq nii. daw na yaram. triste na trop mais benn affaire rek laa ci seetlu. mooy am na benn élément bu ma déglu ci élément yi. bi ndaw si ñëwee xale bi jam ko ciseau bi. dégg naa yaayam da ko ne dawal. bala ñoo ñëw. mais kii nga xamante ni liggéeyi na ba am 5000 francs jël 4000 francs yi ne ko yaay jëlal. nga bàyyi ma 1000 francs yi kooku lan moo waral loolu yar buñ ko yar tàggat buñ ko tàggat. ak dal gu mu am ak diine gu mu am moo tax ñemewul def yenn yi. moo tax ma ne leen sànq ci début émission bi ñetti façon yar moo am éducation de base éducation bi nga am à l'école ak ci mbedd mi. moo tax ma ne leen nit bu koo gis mu ne la rey na nit. wala jam na nit paaka wala def na nii nanga mu la xeex na xoolal ñi ko yar ba noppi xool ña muy fréquenté ak ñi mu nekkal parce que li yàqu ci mbedd mi nañ ko wax te dee. c'est très important c'est très important sëñ Modou par rapport ak élément bi ak action bi nga xamante ni moom la Peul def ndax sànq loolu laa doon wax rek dama la doon sofal ci li nga nekkoon laay wax nii le fait que man ma def ko xarit le fait que à chaque fois lépp lu may def te mu aaju ci lu jëm ci Mbour ma bëgg di ko ci woo. à ton image aussi mooy maanaam loolu laa gis ci moom encore une fois de plus ñu ngi lay féliciter ñu ngi lay encourager di wax ni aussi li nga def ni ñëpp nga ko defal donc sëñ Modou ban réaction ngay am ci élément bi ak li nga xamante ni mooy réaction Peul par rapport ak situation bi amoon tey ci suba. waaw réaction bi lay njëkkee ci réaction Peul bi bon loolu citoyenneté la maanaam nit ku bëgg réewam patriotisme moo koy def ñun nag. ci yar bi la ñuy tàmbalee rek sa doom sax buy génn da nga naan ko sa yoon newul ci kenn foo gis ñuy xeex sax rombal. chacun pour soi. waaw loo gis daal yow daal demal te ñëw rek maanaam xale bi am na loo xamante ni tey xale mun na si intervenir ci ak ni mu tollool niveau bi mu toll tey ji xale bu génnee gis benn waay bu romb ci mbedd mi naan kaasu at kii yam café sànni mais xale bi mun na for kaasu café bi dem yóbbu ko ci poubelle bi joxe na leçon de morale foofu leçon de citoyenneté ki nga xam ne moom. mais bu fekkee yaay ji da koo yar ci ni ko boo génnee ci biir. lu mu romb day dem. kooku jàppul ni moom war na am benn apport bu génnee ci dëkk bi. parce que moom jàpp na ni moom këram rek la war a mën a intervenir mais dëkk bi yoram newu ci. kooku tey moo nekk ponkal moo màgg moom mooy ki taxaw tey gis scène bi taxaw téye boppam. parce que danaan sama yoon nekku ci wóor. mun naa am sax mise en scène la bu ñuy mais jàngat bu am solo nga wax noonu. waaw ki def loolu mooy ki nga xamante ni moom la yaay ji waxoon ni ko. loolu la mais nag yaay ji ko wax loolu tam ñàkkul ni am na lu mu gis. lu mu ragal. bi muy wax sànq. waaw bi muy wax sànq dama ne ko méfiance. waaw parce que nit ñi dañoo méfiant dëkk bi dafa amatul insécurité. tellement que kenn waaw man rek subir naa agression boo xam en 2012. Pikine bi ñu may agressé comme ni mu ko waxee nit ñaa nga wër am nit ñaa ngi circulé. 3 personnes ñoo ma song di ma agressé ba tey maa ngi sama ay cicatrices. loolu Pikine la woon à Dakar. donc nit ñooñu tey peut-être mën nañu ne waaw ñii de xam naa seen cooki bii nii. mën naa am dañu monter benn scène pour ku ñëw àtte après ñu jël si moom dara alors que boobu man. ñu ngi maanaam kon si dëkk bi kenn wóolatul kenn. waaw kenn wóol parce que dëkk bi moom moo demee noonu. mais léegi tamit damay ñëwaat ci li ma waxoon sànq muy service militaire bi. tey am na ñoo xam ne li ñu leen formé mooy bu njëkk parti politique yi li ñuy wax la maison du parti dañu doon jàngal. ni ñuy bëggee sa réew. loolu léegi mën naa ne amatul sax. mais service militaire tam dina tax nit ki xam lan mooy réew lan la war a joxe ci réewam. liñ naan li président américain bi wax naan balaa ngaa laaj sa réew lu mu la jox yow fexeel yow ban apport nga am ci sa réew. tey ñun li ñu tam mooy réew mi nañu defal lii nañu defal laa amuñu liggéey am mais ñun bu ñu génnee duñ am benn apport ci réew mi. tey mën nga xëy ba ngoon jot nekk ci mbedd mi amoo dara loo xam ne def nga ko loo xam dina contribuer donte amoo liggéey sax ci dëkk bi comme geste bi mu def mais nag li ma wax rek formation boobu noonu dina tàggat ndaw ñi ba nga am conscience ne lii nii am ni lii lu ma concerné la tey nit ñi romb ci mbedd mi def manifestation yu mel noonu am lu ñuy yàq nga ñëw taxaw loolu lu la concerné man li ma la wax tànk ci kaasu café bi dama ko dund moo tax dama doon dox ku sànni kaasu café ma ñëw topp sa ginnaaw jël ko am na benn waajoo xam dafa taxaw sax pour xuloog man parce que dane man dama ko humilier ma ne ko man je ne le fais pas pour toi yow taxaw ma koy def de yow sànni kaas yu la neex mais man maa mënul romb kaas fii ci tali bi fii bale ko ba mu set ma romb ko fi jàll man tey loolu rek arrivé na ma yàlla xam na ko ma dugg ci fi ñuy jëlee orange ma ne xaw ma wéef waaw maa ngi taxaw waa ji fekk ma faak ñax leer na ma ne gënu maa yàkkam
mu ñëw rek taxaw daal ni saa yi numéro baa ngi nii gënal ma 4000. te leer na ma yàlla la moom a mag ma ne ko këpp moom kii ma ne ko nii ba léegi waxuma mun baal ma daal di ñëwaat toog ndax. léegi gis nga kii bàyyi ma yeggali foofu gis nga réaction yooyu noonu tey jii ba ci étudiants yi. képp koo xamante am nga lu la naqari. bu ñu leen fay bourse sax bu ñu génnee lan la ñuy attaqué bien public la ñuy attaqué. alors que tey seen biir am na ñoo xam ne saa yu ñu xëy moom la ñuy jël pour jàngi si pour ñëw université. toog ci branche di ko kooku am na conscience manqué moom xamul lan moo ko war ci réew. donte étudiant la. parce que li muy yàq boppam la koy yàqal. kon nit ki dañ ko war a tàggat ci mu xam ni réew mi moom da cee bokk. mais leneen à quel niveau ci kër gi wala ci école bi lañ ko war a tàggate ci loolu. ci kër gi dañ la ko yar parce que li ma la wax sànq ne yaay ji moom lay wax doomam. waaw loolu ci formation kër gi la yaay war nañ mën a yee doomam parce que yaay dafa am solo ci doom de. yaay li muy wax doomam da koy jàpp bu baax. dëgg la boo génnee bu ñu la may xaalis bul jël. doom ji da koy jàpp parce que yaay moo ko wax mais yaay am na yeneen consigne bu ko koy jox. xale bi la siy bàyyi xel beneen moom moo tam war nañuy tàggat nit ñi self défense. te am na koo xam tey bëgg na régler yenn problème yi mais est-ce que mën na ko. ku mel ni man est-ce que tey su ma jàkkaarloo waa ji tey ñëwee naa ko attaqué ñëw nangu jaasi donc am naa bëgg-bëgg bi mais est-ce que moo tax loolu lu am solo la self défense wala ay premier secours comme sama naataango li mu wax sànq ne bu accident amee nit ñi dañuy fexe di caméra wala ñu arrière taxaw ne di xool mais pourtant ki nga xam ne moo am accident bi waaw am na ay premier soins tey comme man sportif la ci Europe yi passé am na benn footballeur boo xam ne dafa daanu def crise cardiaque kooku tey bu ñu ko bàyyi woon 5 minutes rek day ñàkk bakkanam benn joueur moom moo ñëw def premier massage cardiaque bi. ci minute bi njëkk bi mu daanu. ñu wër ko mu def foofu benn scène boo xam ne jox nañ ko ci prix. mais loolu tey bu amoon Sénégal tey nuñ fi fal lañu jëm est-ce que. rek entraîné nañ nit ñi ci loolu. c'est très important moo tax man yooyu déjà service militaire bi. gën naa fes ci li ngay wax. self défense bi aussi. gën naa ñëw mais aussi yar bi ñu war a yar askan bi léegi dama gis ni que. muy population bi muy gouvernement bi ku ci nekk da nga def focus carrément ci instruction pas ci wàllu éducation xam nga dem école benn programme lañ lay jox da nga koy jàng mokkal ko ñu jox la note nga passé en classe supérieure loolu beneen affaire bu ndaw a ndaw la par rapport ak yow nit ki ni war a defar war koo yar foofu la sooxe bi nekk léegi kon Sénégal léegi ban secteur la affaire bi tane état ak responsabilité nit ki ci boppam nekk papa wala mu nekk yaay ci biir kër gi ak responsabilité ñooñu noonu génn ci mbedd mi comme cellule de base société moom moo nekk kër gi bu ñu génnee ñooy nekk ci biti doon seetaan comme ni Pël doon wax léegi nii léegi kon segment yooyu yëpp moo wax la ci biir dëkk bi. ana kan moo ci def loo war a def. yow li nga wax sànq ci njàng mi. waaw njàngam réew état moo koy tëgg. tey grand bi waxoon na fi ne bu ñu gisoon suñu jàngalekat ci mbedd mi dañuy daw. wala am na yenn yoo xam ñi woo ko def ci mbedd mi. tey jii sa élève boo yor CM2 xam xale bu ndaw la bu la gisoon ci mbedd mi tey da lay ñëw dóor la loxo ne la monsieur nangam. ragalu la. te bu njëkk boo musaan gis sa monsieur da ngay daw. parce que tamit bu njëkk am na dañ doon bàyyi tamit jàngalekat yi ñu xaw a. fuddu xale yi seen digg yi. ba nga xam ne dañ leen jox yenn cër yi. tey jii ban jàngalekat moo ñemee téye xale di ko dóor. xam nga loolu tam defatuñ ko. léegi dina dem ba jàngalekat bi dañ koy xaw a. limité. waaw ba fi mu war a mën a dem ci wàllu. yar bi au delà parce que éducateur la woon. ok du woon enseignant éducateur la éducateur dafa enseignant dafa moom da nga joxe xam-xam rek. ok mais éducateur da nga joxe xam-xam mais da nga joxe ay jikko. da nga yaraale. mais léegi bu fekkee ni que tamit dañoo am fu ñu la téye pour wax la ñu la. doo ko mën soo dóoree xale bi ndax man gis naa ne que bu njëkk bu inspecteur daan mus a ñëw suñu musée da daan jël yar bi karawaas bi mu nëbb ko c'est parce que dañuy wax ne que yow jàngalekat bi soo demee ba am jafe-jafe pour nga jàngal xale bi mu dugg ci xelam xale bi amul problème mais yow yaa am problème mais donte baax na parfois ñu ni xale xamul yàlla mais xam na yar xupp bi bokk na ci mais bu état bi war a def loolu tam ñëwee taxaw xaw a dugg ci diggante yow mii war a yar. te ku yar nag comme son nom l'indique dafa ànd ak yar. ñun la bul dóor wala boo dóoree sax élève bi ba xaw koo xosi da ngay gis ni que ngoon nga papaam wala yaayam mooy ñëw mu àkke si la. kon léegi nag su boobaa. phrase bi ñu wax instruction dina am mais éducation du am. phrase bi ñu wax. waaw bi ñuy wax chaque jour dañu ko rappelé moom mooy le châtiment corporel est formellement interdit. interdit carrément kooku moom caaxaanuñ ci kafuñ ci. léegi nag réew mu ne dafa am ay culture am. loolu mën nañu sax
jikko occidentaux yi parce que ñoom tamit fi ñu teg xale dañ dem ba xale sax day taxaw tiim baayam wax ko yenn yi te sañu koo def alors que ñun suñu culture mais ñu loolu mais waxaatal léegi nga ni le châtiment corporel est formellement interdit dans l'éducation formellement interdit tey ku koy def ku ne da ngay nëbbatu xalaas te parent bu informé bu ko xamee boo defee doom naka su dul noonu bu la yóbboo dañ lay tëj loolu amul sax lu ñuy négocier tëj bu gaaw lañ lay tëj léegi yow jàngalkat da ngay wax ne man sama yoon néew ci sama yoon néew ci léegi benn instant da nga dem ba bëgg résultat day tax nga koy utiliser mais waruloo ko utiliser ci règle yi mayuñ la ko te histoire may nañu ne bu njëkk suñu jàngalekatu CM2 yi nga xam ne ñoo ëppoon ñoo dàq na dóor ñoo ëpp résultat élèves yi gënoon a baax ci classe yi lañ doon daan carte ba ñaari bay man tey maa ngi fàttaliku bu baax ki nga xam ne moom ma yor au CM1 la ma yoroon CM1 rek li mu daan wan mais ay élèves yu brillant lañ doon tey jii élèves yooyu tey boo leen comparé ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk jamono ji léegi c'est diamétralement opposé niveau yi sax bokkuñu mais mooy li ma la wax rek parce que léegi xale bi dafa am doole ci école bi lii suñu grand bi waxoon ne xale bi day sol naka sudul doon ñëw école mais sañu loo ko wax dara dëgg la alors que bu doon bu njëkk bi tey mën nga ko mbéj rek mu dellu këram changé nga pour ñu camper le débat par rapport ak thème bi l'insécurité qui gagne du terrain au Sénégal quelle solution léegi on parlait d'insécurité mais à chaque fois damay gis ni que dañuy dugg sans pour autant ñu yëkku ci éducation ci yar bi waaw te Moses daf ci insisté depuis boobu ak léegi éducation de base éducation kër gi éducation mbedd mi ak bu famille bi et tout kon donc yaakaar naa ne que li ñu cërale woon ci waxtu sax daanaka li ci des bareetul léegi dama bëgg ñu defaat beneen tour de table par rapport ak thème bi mais surtout par rapport ak Mbour ban solution lañ doon proposer pour que sécurité gën fee mën a amaat avant que ñu ñëw ci seen rubrique baguette magique waaw man daal waaw lenn laay gën a insister ñun ñëpp képp ku dëkk Mbour xam nga ne croisement Saly fi mu nekk doy na war jaxasoo na zone la boo xamante ne nii c'est pas contrôlé à 100%. Zone la boo xamante ne ñi fa doon fréquenter ci ay agents nekkatuñu fa. Ça fait un bon bout de temps seetlu nañ loolu te man mooy li may wax rek parce que ku nekk sa xalaat ngay waxee. parce que xëy na ba ñuy créer garage bu Mbour bi par exemple xalaatuñu woon ne dëkk bi dina màgg parce que tey boo xoolee fii nga xamante ne moom la jumaa Touba Ndiarème bi nekk. maanaam fa lañ daan tuure mbalit. à l'époque. donc jamono di dox Mbour di màgg ba tey ñu créer fa gare routière mais xëy na xalaatuñu woon ne Mbour dina màgge nii. mais gis nga gare routière bu nekk ci biir dëkk. day gën a impacter ci insécurité benn. deuxièmement ñun ñëpp gis nañ ni waa croisement Saly di dund ñi fa dëkk di fa yeewoo. xam nañ ne sax ñoom nekkatuñ ci jàmm. léegi ban problème amatuñ ci la fa am dëgg. problème bi daal lenn la. soit comme ñoom xës nañ fa def loolu ba pare. muy garage ba fa am. waaw ay garage ñoo fa nekk mais ci clandestinité lañ koy defee. mais amul légalité. mais bien sûr. mais bien sûr léegi lenn moo mën a am. que soit ñu def foofu benn poste de police. buy contrôler loolu. wala soit ñu libérer leen. wutal leen feneen garage ñu dem foofu comme ça ñu libérer voie publique bi comme ni ñu libérer fi nga xamante ni. mooy buntu stade municipal bi donc loolu. autorité administrative yi ñoo ci war a jël. ay matuwaay ku ci mel ni préfet ku ci mel ni maire ñoom ñëpp. seen responsabilité non mu ngi ci non parce que ñoom ñu ngi ci gouvernance Mbour. muy maire bi di préfet. wala muy gendarmerie wala muy police. donc su fekkente ne mënuñu am beneen issue wutal leen fu ñu dem. non parce que tey jii koo ci jéemoon a wax ne ko noonu nañ déplacé ne naan non damay daan sama doole. mais da ngay daan sa doole ak nan nga ko war a daane ak fan nga ko war a daane. ak dëkk bi fan la toll. parce que loolu aussi nee naa tant que amuñu xelu maanaam ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi am capacité d'analyse dinoo di xalaat. tey ku ne xam na ne fii ni mu mel nii doy na waar. ku ne xam na ne xataay bi nii doy na waar agression yu bëree bëri yi am ci fii bi fii lay nekk këf sa sac et tout yenn heures yi doo fa nangoo wàcc. voilà donc léegi nit day làq day wàcc sax ci croisement Saly soit da ngay woo sa taximan ne ko ñëwal maa ngi wàcc dans 2 minutes wala dans 5 minutes mu xaar la nga xam ne boo wàccee rek ne curux noo ci oto bi dugg. donc léegi loolu yëpp dafa bokk ci insécurité te loolu dañ ci war a def taxaw seetlu ñu xam naka la ñuy canaliser ñooñu fa proposé comme solution mooy ñu désengorger wala ñu gën a yaatal dëkk bi dayoo bi dafa ëpp am benn garage. yomb na ñu amat beneen garage. yomb na wala mu am ay takk der yu fay toog en permanence matin midi soir guddi gi yëpp ak bëccëg gi ngir di mën a saytu sécurité ak bien wu nit. tey jii par exemple da ngay dem Thiès. boo xoolee Thiès seen garage no fan la nekk seen gare routière ci buntu dëkk bi la nekk. képp ku fa wàcc da nga fay jël oto génnaat dugg ci dëkk bi. mais ñun xoolal fan la suñu garage yi nekk.
au centre de la ville fi nga xamante ni tey fii la administration bi nekk muy trésor tribunal ak impôt et domaine gare routière mu ngi foofu boo ñëwee fii ci croisement Saly tey jii noonu gis nga lépp moo ni mu demee donc je veux dire que il faut ñu créer ci seet ci ay solutions non parce que le plus rapidement possible parce que lii bu continuer nii ñëpp dinañ ne waxoon naa ko insécurité bi day gën a bari non parce que amatul contrôle amatul dara. Merci beaucoup Peul daanaka ñu ngi ci dernière ligne droite bi lan nga doon proposer comme solution par rapport ak insécurité bi nga xam moom moo nekk ci diwaanu Mbour. jël mbuuru démb. taftal ci mbuuru. mais nag démb du tey de. ah kay foofu la affaire bu baaxee. da ngay jël mbuuru démb. benn police lañ amoon. Mbour màgg. te bi ñuy wax mbuuru démb da nga naan ay 12 quartiers ki 13 quartiers. ñu am benn police centrale. mais nag ku yokk ay gan. ah kay. yokkaat nag sa njëriñ. yow nag dool li nga wax ji léegi nag. nit ñi gën na ñoo bari ñu dem ba plus de 40 nit yi démb yi déjà bokku ñoo nitu tey yi. ñu dem ba plus de 40 nombre ba fa nekkoon tey bokkul ak ñi fi nekk tey. moo tax man la nañ jël démb Mbour. waaw indi tey. est-ce que c'est évident pour que yaakaar ni solution bi démb gi. xam nga boo gisee ma la démb. waaw mooy yii ñuy dund amuñu ko woon. kii xam na li may wax. yii ñuy dund amuñu ko dañoo xamante woon. ok quartier limité. waa quartier yi dem na ba dugalanteeg communes yi léegi. Malicounda ak Mbour dañoo roofoo. Mbour ak Saly roofoo. du dëgg. population bi multiplié wu bu doon par 10 da nga naan par 1000. 2 postes de police la Mbour am. boo dee police centrale. ce qui est administratif rek pour ñu régler ko léegi c'est tout un problème. police boobu man su ma nekkoon tey maire dëkk bi wala ma nekkoon tey lenn yi autorité ci dëkk ma am tuuti xereñ da ngay xam ne police boobu jar na raser defaraat ci ay yeneen normes. mais ñoom sax mérité tu ñu toog ci commissariat boobu. benn nga ñëw police yu jàmm gën bii soo fa jëmee soo fa duggee yow da lay wóor ni nit ñi nañ fay dajee sax. dafa dépassé loo xamante ni waa léegi ñu ni Mbour 3e ville du Sénégal ñu koy tolloo rek dimension ñu war ko régionaliser dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. ci émission yi ñëw. waa léegi ñu tolloog foo xamante ni tey jii Mbour ñaari poste de police la am ci combien d'habitants pour régler les problèmes là rek. c'est tout un problème. ñu ñëw ñu ne Mbour benn tribunal la amoon léegi def nañ sa grande instance ba léegi tey jii dossiers yi. pour ñu jox ko teg ko table yi. c'est tout un problème. ok yow solution yi ngay proposer solution yooyu ma lay wax ne mooy. dans les quartiers yi gën a bari. ok pour sécurité bi sax laa ba léegi. dans les quartiers les plus périphériques ñi nga nooñee ci ginnaaw. ñu def fa ay ni ñuy defee école ci chaque quartier. war na mën a am poste de police boo xamante ni chaque quartier wala bu mënta nekk chaque quartier nga xam dañu jël lu mat 3-4 quartiers ñu boole leen benn police. je te dis comme Médine bii war na mën a am poste de police bu lëkkale entre Malicounda sax ak Médine bi nii nga ñëw ba Daaru Salaam na le war na mën a am benn nga ñëw ba Mbour Mbour war naa mën a am benn nga ñëw ba Golf Tefes xam nga kon centre nga Mbour kon ñaawteef ñiy def ay ñaawteef bala ñëw dugg bay génn parce que ñetti bu génnukaay la Mbour am ñett mooy bii Kaolack la jëm bii yoonu Joal la jëm soriwul bii Ndakaaru la jëm bii géej gi tëj na ko xanaa kon neex naa sécuriser moo tax li moo gis di wax nii sa solution wax dëgg yàlla am na solo ndax effectivement ni nga ko waxee bu ne rek bu ñu ko ceinturé ñetti yooyu yëpp bu ñu ko ceinturé def fa ay poste de waaw léegi nag APS am fi léegi nga xam ne da ngay dugg léegi toj dëkk bi léegi génn léegi APS ñoom contrôlé wuñu xam lu ñu xam jox la ñu jox la sa ticket du gën a neex ci rëcc nga xam ne ngay xam ne yow boo sàccoon nga toj Mbour léegi benn banque avant 1 heure de temps avant 25 minutes mu fekk la Dakar nga tëdd nelaw ba ñu imaginer est-ce que loolu war naa mën a nekk ak yooyu loolu déjà calculé wuñ ko beneen bi mooy très rapidement transport sécurité am waaw ñun ki génnul ci garage ñëw taxaw ñu naan la war gaynde laag day transporter léegi mu yeb Moses yóbbu ko ba ci àll bi am ñaar nit ñett nit ñu fa nekk te mënuñu encaisser li nga yor yëpp teg paaka symbolique ba pare romb dem. mais est-ce que kon jotul woon léegi nit ñi bu ñu bëggee duggoo tamit dem garage aussi. non c'est-à-dire réorganiser lañ ko war a gi nga autorité da nga am fulla am fayda autorité bi. doyewuñ la ay nga toog di xulli di xool. da ngay am fulla am fayda. maire bi na jël ay décision am li mu war a def mu def ko. bu ko defee mu baax dañuy applaudir. du dëgg. commissaire def li mu war a def. préfet def li mu war a def parce que autorité doon ma kenn romb ci li am fii Saly. croisement Saly kenn doon ma romb ko fi parce que booy dugg da nga ak autorité booy dugg da nga fay jaar sooy génn da nga fay jaar bu ministre di ñëw dafay jaar bu keneen di ñëw dafay jaar ñu leen teeru mais loo xamante ni tey jii la fay tegu ci ay oto mu ëpp liy nekk ci gaaru Thier ba bi ma gën a métteeti mooy ci vision Maguette Sène a construit un je sais pas garage ou kii nu mu dati centre commercial
waa oto yu amul licence di dajaloo foo xamante amul licence transport amoo permis transport looy doyee garage xanaa mooy dañu bëgg a limiter Mbour que ni fii la yem techniquement je dis pas de technique démocratique boo xamante dañ naan Mbour fii la ñu yem station lañ fa def ay cantine kan moo ne ci garage ba ban fan la ñuy rang foofu dama bëggoon ñu amaat toute expérience ci solution yaa Saly yaa commune de Malicounda yaa Mbour yaa Ngaparou yaa Ngexoox yaa Somone bu ñu defoon intercommunautaire yooyu ñu doon def ñu dajale ñeenti maires yooyu wala 5 maires yooyu ñëpp ci 16 communes département ñu jël ci 5e ñoom ñoo ne ñu former ko Grand Mbour comme ni ñu ko mën a waxee ñu del benn ci li ma wax da ngay génne garage bi dem ba lu mel ni Gandigal ca fa ñuy tuura mbalit nga def fa benn plateforme comme ni ñu def boo maraîcher nga xam ne décentraliser commune yëpp ci taxi ci création d'emploi ci ñëpp ñuy dem ci benn garage boobu mënatoo génn wala war gaynde wala war mbaam wala war golo doo mën a génn fenn foo xam ne duggoo ci garage boobu pour mën a génn kan mooy def transport ban oto moo habilité pour def transport tu prends ton 407 nga ñëw ut ci ñaari chaise génn ñaari chaise mu war a def 7 personnes à la place de 5 personnes nga def ci 7 personnes jël bagage yi ñoo ko ci léegi nag li ci gën a doy waar ñu ni autoroute bi la ñuy jaar ñu utal ko tarif boo xamante ni dañ naan heure bi laa fi jóg heure bi laa rang si woon ñun ñi xam nañ ñu wax du ñu dof moo tax boo fi gisee soog mortel la ci violence la bokk yooyu nag liy solution mooy nu autorités yi am fulla am fayda jóg saafara askan bi li ñu leen fi tege suñ la tegee cib dëkk da ngay xool li dëkk ba laaj ak la dëkk ba soxla doo ci xool ma Samba doo ci xool ma lu xool ma Demba doo ci xool ku la votel doo ci xool ku la kii defal la la war nit ñi fekk sa la war defoo la la war nit ñi anarchie nga fi am te dëkk bu am anarchie bu ne autorités yi ñooy fay jiitu moo tax lu ñu wax la ñu di état merci beaucoup Paul xam naa loolu dañ ko def thème lu jëm ci wàllu transport mu nekk thème boppam aussi ndax sécurité moo doon li nga xamante ni nii moo nekk au début et à la fin de tout loo munti am ci àdduna ak thème bu ñu ci munte waxtaane base bi moom laa lay wax maanaam amul thème bu ñu mën a waxtaan boo xamante ni nii la ko lay cheville ouvrière bi nekkul li nga xamante ne moo nekk la sécurité te donc ci thème boobu la ñuy waxtaane tey jii nii xëy na nañ ko utal thème boppam muy wàllu transport bi loolu dañ ci gën a ñëw mu nekk proposition yoo xamante ni yu am solo nga wax ci naka la ñu mën a fexe ba am ay poste de police yu nga xamante ni dina mën a wër ndombo dëkk bi ba nga xamante ni sécurité bi dafay gën a yokk très rapidement Abdou Aziz lan moo doon sa kàddu gu mujj par rapport ak solution ci insécurité bi am ci dëkk bi fii rawatina ci diwaanu Mbour. waaw man su ma doon joxe ay solution boo xamante ne ni moo mën a wàññi loolu noonu wala mu bañ kaa damay proposer ñett yi mooy bu si njëkk nañ fexe ba ñun askan wi ñun askan wi ñun ñooy fexe ba am suñu éducation boo xamante ne dinañ xam suñ droit te duñ salfaañe li nga xamante ne nii mooy sécurité bi duñ def naka su dul noonu boobu noonu mi ngi commencé si wàllum njàng mi si koo xam ne da ngay liggéey nga dem liggéey ak yeneen foofu noonu laay njëkk a teg benn point beneen point bi aussi mën naa ne suñ force de l'ordre yi ñoom am nañ si part de responsabilité ndaxte ñoom tey jii nii mën naa ne lu ëpp si ñoom ñooy commencé insécurité bi tey jii nii mën nañ ne ñoom sax doy ñu ndaxte boo xoolee dañ ne mille personnes benn police moo leen war a saytu xëy na loolu noonu mënaguñ koo am waaye tey gis naa ne police yi ñoom seen opération yi ñuy def xëy na dañuy bàyyi ba njombe am ñu doog a wàcc ci terrain bi di xool lan moo waral ana yooyu noonu lan moo ko waral yaakaar naa ne loolu noonu aussi waroon nañ bañ a xaar ba loolu noonu di jot ñuy def loolu de temps en temps waroon nañ à chaque fois jékki-jékki wàcc ci mbedd ça doit pas être sax périodique chaque jour waaw mu war a am comme ni nga ko waxee police nocturne ñi nga xamante ne dañuy liggéey bëccëg gi ñi di liggéey guddi gi comme que ñoo war a pare pour saytu kaaraange askan beeg seen i bien donc waruñoo mën a bàyyi ba njombe am ñu doog a jóg loolu war nañ ko def beneen bi aussi même bu fekkee ay agents à proximité la ñuy yokk ñu yokk ko bu fekkee ne aussi ñeneen ñoo xam ne dañ leen di former si wàllum saytu kaaraange gi ñu jéem a wut loolu noonu ndaxte loolu da siy veiller bu baax a baax te am na ñoo xam ne moom yoon lañ xam yar lañ xam bay mag yi jëmm moom tant que defoo leen jox yaroo leen ni nga leen war a yare rek tey jii nii mën naa lu leen neex la ñuy def te gis nga ñoom ñi nga xamante benn responsabilité bi si wàllum état bi ñoom dañoo jàpp rek ne ñoom insécurité bi à chaque fois dañuy bàyyi ba gars yi woote ab joote rek ñu dem ni si mel ne exemple dañuy bàyyi ba manifestation ñëw ñuy joog a wane seen bopp tey jii nii gis nañ ne manifestation bu amee bu ñu bëggul mu am
da ngay gis force de l'ordre da nga naan sax est-ce que Sénégal amoon na lii nii yëpp tey xam nga loolu noonu bu fekkoon ne à chaque fois dañ koy génne même bu fekkee ne dara amul sax ñu jékki-jékki waaj si mbedd mi nit ñi nga xam ne ragal nañ takk derkat dinañ bàyyi xel si loolu noonu kon ñoom foofu noonu war nañ faa veiller bu baax a baax yooyu noonu yëpp nag bu fekkee ne yooyu yëpp mënul am conséquences yi mooy nit ñi commencé nañ ko sax nit ñi léegi dañuy dem bay fajal seen bopp comme que Sénégal moom pays laïque la ñu wax nekkul pays islamique kon mënuñ fee te donte sax amoon na fi ku rey nit ñu rey la wala ku sàcc ñu dagg sa loxo ak yooyu noonu donte mënuñoo def yooyu noonu nañ fexe aussi nit ñi koo xamante ni def nga dara ñu àtte la nañ la war a àttee te aussi la nga war a tëdd nga tëdd ko côté boobu noonu yenn saa yi dafa